24 heures la doon nek mais cette fois-ci day nek 48 heures day nek 2 jours mais 2 jours yi premier jour bi inshallah moy nek master class bi moy nek comme heure bi master class doon nek premier jour bi inshallah moy nek master class bi moy nek comme heure bi master class doon nek ken manam koy defal donc ya xam création bo beug def ci bop ya xam mais je préfère less comme ci less lay jangale ci less lañuy liggéey je préfère nga def sa création bu la neex ci less ci katanal suñu borom dinañ ci xol ñi nga xamanteni ni ñoo ci gëna mën liñuy def parce que amna xalé yu bari yo xamanteni ñi ngi nekk ci dëkk bi mën liggéey mais amnu moyen yo xamanteni mom lañuy jëndé sen matériel donc dinañ ci tànn quelques personnes yo xamanteni xamaguñu na exactement pour l'instant ni ñaata personne 3 10 5 ça dépend exactement ci ñi nga xamanteni ñoo ñoo taxaw pour jappaléñu pour like ñun ñi nga xamanteni dañ nekk di liggéey lan lañ ñuy fekké nga am salon machallah ah nga ubbi waat benen salon mu sa chance bu fekké tamit amago salon yaa ngi liggéey say déplacement ah nga sét fu la neex sa matériel yépp ñu jox la ko nga ubbi sa salon yeggalé li nga xamanteni ni moy sa mbébét deuxième personne bi aussi boudé dafa am salon mom aussi dinañ ko jappalé ben 1 an loyer 1 an bo xamanteni ni ñun ñoko koy fay Thank you.